waaw man woy naa ko Mustafa boo wooye loo defam jasaame faw nga am dara ndeysaan woy leen Mustafa ko boo wooye loo defam sando faw nga am dara nabi yow yaay sama géer ma di la way sa waaju la wooyul ki bokk waye mu juufi adu fale kon wooye Zeyna Mbag Rokhaya ak Fatou ku mi kalsoom julli di déglu leen kii ba ma woy ko Mamada Adala yaay waaw mesi bii dee Kumba Fall yow rek lamp fal yaa tax ñu raw yow rek sunu mujj gi yaa ko waral yow rek yaa taxawaay bu yàgg bàyyi maam lañu amal affaire yow man xiyaam taxawaay bu yàgg baaw maam seenu faal yow man xiyaam taxawaay bu yàgg baaw seenu faal ngir moo ne war njariñ laa di daw si leen seenu faal kii moo ñu war fii Tuuba ci dunya seenu faal xam naa ëllëg bu fay yeeku moo la fay faal sangu feeñ Tuuba sangu feeñ Tuuba ku ko feeñal Cheikh Ibrahima Fall sangu feeñ ku ko feeñal Cheikh Ibrahima Fall sangu feeñ Tuuba sangu feeñ Tuuba ku ko feeñal Cheikh Ibrahima Fall sangu feeñ waaw sangu feeñ Tuuba ku ko feeñal Cheikh Ibrahima Fall loxo ca kaw sangu feeñ Tuuba sangu feeñ Tuuba ku ko feeñal Maam Lamp Fall sangu feeñ Tuuba sangu feeñ Tuuba ku ko feeñal Cheikh Ibrahima Fall sangu feeñ Tuuba sangu feeñ Tuuba ku ko feeñal Cheikh Ibrahima Fall sangu feeñ waaw ku ko feeñal moom Cheikh Ibrahima Fall man woy naa ko Mustafa boo wooye loo defam jasaame faw nga am dara ndeysaan woy leen Mustafa ko boo wooye loo defam sando faw nga am dara nabi yow yaay sama géer ma di la way